asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nii di leen ziar bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Daaraji TV officiel di rafetlu seen ànd ak ñun di rafetlu seen taxawaay di leen sant di leen gërëm bu baax a baax si topp bee ñu topp toujours bon tey ñuy wax si loo xamante ni mënut a ñàkk ñu wax si muy rey gi nga xam ne moo xew si dëkk bi sa suuf soo xëyee dégg ni kii rey nañ kii ba si xale yu ndaw yi. bon xale yi nag liñ si wax nag mooy seen waajur yi ñu gën a téye xale yi gën leen a sàmm gën leen a accompagner parce que xale tamit amul doole amut yenn xalaat yi nga xam ni mën nga koo dimbale donc waajur bi ñoo si war a taxaw di leen jàppale bañ mënal seen bopp parce que ñun dañuy dawal moto bi da ngay romb si tali bi gis benn yaay toog fële. bàyyi doom ji mu nekk si tali bi moom mu ngi sëgg si téléphone da ngay dem ba yow yaay obligé di leen maytu wala nga naan jëlee sa doom ji wala ngay dox toujours xale yi si mbedd mi te jamono ji dafa tëradi nit ñi ragalatuñ yàlla léegi def lu bon moom naan ndox dañuy am léegi donc loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la ñu gën a fonk di téyewaat xale yi di leen taxaw di leen toppatoo bon beneen bi nag mooy. loi peine de mort dañ ko war a maanaam doxal si boppam si réew mi parce que man jàpp naa ni loolu rek moo mën a saafara affaire wala boog 90% yi loolu moo mën a saafara Sénégal faaw ñu jël kenn wala ñaar teg leen si digg penc bi ñoo xam ne dañoo def ba ñu xam ne ñii dañoo rey nit ñu àddu leen xam ne ñoom ñoo def lépp rey leen ñu def leen ñu def kiñ rey nii suñ def noonu yaakaar naa ay gi dina fi yéex a jóge parce que nit ñi Sénégal dafa Sénégal yi ko soo tëraloon kenn rey ko wala nga def kenn dara ñëpp dinañ nekk ni waaw parce que foofu bi fi amee ñu jàpp benn fan dóor bi ñu di gaa yi pour dem toogi waaw parce que tamit ñun ëpp yërmande yàlla te yàlla mi nga xam ni moom moo jël nit bind ko daal nit daal fa mu dalee nit daal ak yàlla fi mu teg doomu aadama daal di nii man maa ko bind doon toxantalu ma nii jëlee ko si toxantalu ma nii boobu def ko lumbu dareet jëlee ko si lumbu dareet bi def si moom yàpp après ma sol si moom yàq sol si moom ruux daal taxaw fële ni fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin ba pare ñun ñu bëgg a ñëw mel ni loolu li yàlla bind noonu daal dañoo jàpp benn affaire ñàkk fu la ngir nit ñi di rey comme ay boo xam ne kenn xamu ko daal bon loolu daal moom dafay war a jeex daal waaw daal moo sañoon moom te xam naa ne tamit ñu bëri bëgg nañoo wax comme lu mel nii kon man tamit wutu naa leen ci côté boobu parce que am na ñoo xamante ni seen mën naa xëy na seen kàddu mën naa mën a egg fenn fi comme ñu yor nañ seen YouTube te mën nañoo wax donte ñaari nit dañ ko dégg sax dinañ ci mën a jëriñu loolu daal dañ bëggoon a sànni si tuuti parce que rey gi ëpp na dëgg yàlla ñu koy métti bu baax a baax ëpp na trop waaw ngeen sànni seen commentaire wax seen xalaat su ko defee ñu xool ñu koy mën a yeneen leeral si yeneen vidéo incha allah.